laahi wal kitaabi képp ku tëdd ci bàmmeel ñu saañ sa paxi bakkan saañ sa paxi nopp boole sa ñaari tànk boole say ñaari loxo tëral ci bàmmeel bii ne këlëb këlëb suuf si ci sa kaw wan la gannaaw mënoo yëngu yàlla fekk la fa yàgg moom dong ci bàmmeel bi nga war a jàkkaarloog sunu borom di nga ko wax sëy bi nga xar fa xuufa ba yàq seen diggante foo ko teg gis nga sàcc bu dul raw jar naka moom ci loolu leen nekk j'espère que tout le monde va bien cool waa tey dama ñëwaat ak mag sama càmmiñ ñi rek xam nga rek nii rek laa leen def su ma leen mës a bàyyi tey ñoom laa ñëwaat waxtaanal dama ñu waxtaan rek ci lu tuuti genre tey gis nga bu ngeen nekkee en couple maanaam am seen jabar day am góor yoo xam ne dañuy toog ci suuf mën naa ni sax 90% di wax ak beneen jigéen waxuma ak jigéen bi nga xam ne danga koy doxaan nga ne danga ko bëgg takk ñaareel wala jigéen bi waaw danga ko bëgg takk ñaareel waxuma kooku de xam nga kooku danga ne danga koy doxaan danga ko bëgg takk ñaareel may nañ la 3 mois et tout waxuma lool de mais am na ñoo xam ne waaju ñu takk ñaareel de mais foog ñuy am benn jigéen boo xam te ne dañuy nekk ak moom di waxtaan ba genre waxtaan ak kooku da leen di neex ñu dem ba def ko habitude ku jigéen kooku noonu moom tam dem ba jël waxtaan yi def ko habitude mooy whatsapp yi am na ñoo xam ne seen whatsapp seen jabar du leen ci dégg message wuñu ci wootewuñu ci defuñu ci dara ñoom ñoo ngi ci di def futilité laa ko mën tuddee loolu parce que yow kaf nga ko jëlee mais jàppal ne ki ngay kafanteel xamoo ki nga dajeel on sait jamais ku jigéen ki ci biir waxtaan yooyu gis nga yow ni la waxtaan bi neexee moom mën na dem ba mbëggeel dugg ko ci biir waxtaan fekk t'es en couple moom xam na ne t'es en couple de mais moom it loolu da koy dem ba neex loolu bu ko neexee mu xool xam ne psychologiquement sama waa ji àttanul ñaari jabar te tamit may nam demul sax si mu takk ma wala mu takk keneen si ñaari jabaram rek lay yem mais man la bëgg di waxtaanal te man nopp naa ko ci diggante bi xam nu muy def te mu xam ne tamit fàtte woon naa loolu financièrement àttanoo ñaari jabar benn jabar nga àttan xam nga boobaa nu muy def commencé dem ñu koy seetal naan ko waa ji sa jëkkër la waa ji ku baax la bum la rëcc boo ñëwee ma defal la ci lii boo ñëwee ma defal la ci laa waa ji xale bu jigéen bi sunguf la reen la nga yeew mel ni dof mel ni bëyu ndëpp ci kër gi joteeg sa jabar ngeen mujjee bàyyante njaboot yi ngeen am perte yéen ñaar seen couple li ngeen jot a construire ndoo yépp ngeen perte ko ci lan ci whatsapp ci ay message yu ñàkk fayda yoo doon defante ba après ñu kii la ci ba nga mel ne nag bu ñu jox jàmbal loolu xamatoo foo nekk dangay nekk yow góor nga am sa jabar ngeen nekk seen mariage normal dund seen dund normal mais comme góor rek ni ma leen waxoon moom mooy mbay ba ndeelu commencé nga jékki-jékki nga gis nga sa benn cousine posté na benn affaire bi dëmbaaje la nga commencé booy temps yi mool nga de waaye nu mu demee nii mu naan la moo man damaa jeex temps yi moom nii ngeen commencé na waxtaan ngeen bu subaa moom boo ko cukkul sax cousine bi moo lay cukku neen la ci loo ne naka mu parce que yow t'as du temps sa téléphone fu ñu la fekk yaa ngi whatsapp ngay kolofanteeg moom ngeen nekk ci yéen ñaar nga dem ba miine sa bopp sa cousine bi bu gëstoo ne yaa diw de laay waxal yaa ne ko diw war na moo ka fa ne waru fa ne yaa fa war a ne sa place la do sa jëkkër yooni yàlla dama ne waxal ak moom ngeen continuer di wax bu ko defee ñoom it ñu jug lu ñu mën dem si xarfa fuufay jaxase la ba sa kër gi mel ni njambaan Dakar bu ñu def kër rek sa sàpp ngeen mujjee ci lan ci kas arrêté leen nekk ci seen téléphone yi di kalangaatu bi góor ñi nekkee waxuma góor yëpp généralisé wu ma ñenn ñi laa wax yow 80% laa wax dañu kalangaatu bi di nga kalangaatu ba def nii ba def faa nga nii jamaandu leng ñu leng sa tànk di nga bëgg reculer waat ginnaaw
boo sañoon film bi ñu la ko tegalaate dangay dellu ginnaaw fekk c'est trop tard te lépp yaa ko liggéey ndax jigéen ñooñu ñëpp la yàqal boo leen mayul woon boo amoon noo mel duñ dugg ci yow. ngeen foog ne ñun jigéen ñi duñu gis ay góor suñu téléphone wala yéen da ngeen foog ne ñun jigéen duñu gis ay góor suñu téléphone ñu ñuy message wala da ngeen foog ne bu ñu génnee duñ dajeek ay góor ñu ñuy doxaan yéen ñii suñu jëkkër yi dañuy ànd ak yéen ay góor di ñu doxaan ñii daa am lu ñuy seet du question di jigéen benn jëkkër rek la mën a am ndax jigéen mën na bàyyanteeg góor amaat keneen jigéen ñi ngi fi di am jëkkër am far jigéen ñi ngi fi di def lu ne donc du loolu xoolaat leen bu baax parce que jigéen ñi bu ñuy def dañuy def te cerveau la ñuy demee mais góor bay dem ñi nga xam ne instant bi ñu ngi nekk di ko def ci seen WhatsApp arrêté leen ko vidéo bii loolu moo ko tax a jóg alerté parce que rëccu day fekk jëf wees na seen viwu doom yi ngeen bousillé waxaalewu ma ko mais sa couple bi nga yàq peut-être que am na ki nga xam te ne bu couple am yàq ko day dellu si waat bëgg ko bëgg defaraat du jigéen ñëpp ñooy nangu ku ñëw ku yàq couple ba pare ñëwaat di ko defaraat du jigéen ñëpp ñooy jigéen bi nga xamante ne dañuy wàccu di lekkaat du ñëpp donc balaa ngeen di def xool leen bu baax li ngeen def surtout xalaat leen seen doom yi góor ñi dee leen xalaat seen doom yi jigéen bu fi ne déjji déj jaara doomam la xalaat ba tey mais yéen zéro xalaat doom dee leen xalaat seen doom yi fii laa koy tëjee sama copain yi pare ku ma génn ma pare ci yéen leen ma wax dara ma seen gaañ la ma wax leen nag góor rek laay waxtaanal xale yu góor yi ñooy samay gaañ ñoom laay waxtaanal billaay sama ay waay ngeen mais da ngeen di teekoo ne. Vous les hommes là, quand est-ce que vous allez arrêter de parler avec les filles sur les réseaux ou bien une fille sur les réseaux alors que vous êtes mariés? Si vous n'arrêtez pas, en fait cette vidéo est une vidéo de sensibilisation parce que vous savez pas là où cela peut vous mener en fait. Oui, la fille en question, si elle vous veut alors qu'elle sait qu'elle ne peut pas vous avoir, soit elle est amoureuse, soit il est matérialiste, alors que vous n'êtes pas amoureux, ou bien vous êtes amoureux, mais vous ne pouvez pas être avec elle. Si vous êtes non musulman, vous ne pouvez pas divorcer de votre femme. Si vous êtes musulman, vous avez le droit d'avoir d'autres femmes, mais vous n'avez pas les moyens, ou bien vous n'avez pas l'esprit à ça. Elle va tourner vers les marabouts qui vont vous détourner. Du coup, il y aura des problèmes chez vous jusqu'à ce que votre couple se casse. Après, séparation. Pour des futilités en fait, des messages. Parce que vous les hommes, vous avez tendance à... 90% des hommes le font. Hein. Vous êtes tout le temps avec votre téléphone en train de discuter avec une fille. Même si vous savez, vous ne sortez pas, mais vous avez envie de faire ça en fait. Je ne sais pas c'est quoi le projet. Et ça, vous l'aimez. Vous aimez faire ça. Ça n'a aucun sens. Comme je dis souvent, quand vous faites certaines choses, pensez à vos enfants. Mais quand la femme réfléchit avec la tête, l'homme lui réfléchit avec autre chose. Vous le savez bien. Du coup, c'est tellement compliqué. C'est pour cela que j'ai fait cette vidéo-là. Pensez à votre couple, à ce que vous avez construit jusque-là. Pensez à vos enfants, surtout c'est important.